dalli nak jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la dal len ak jamm fa la ci cité apixio bu tiwaw no peul lu doy war mo fam ndax te dafa am xalé bo xamne den ko fekk mo ñak bakanam tay ci gannaaw mal ak auto gannaaw bo xamne naka dem na di def identification ci lan ko mujjé xam ci japp ndal ñi nga xamne ño di ay mbokam ki jige ñala mo amu nak ma tuddon cheikh fatma mbay mom nga xamne ni porté won ko disparu ci fan yépp depuis le 3 juillet bi ci lan porté won ni da disparaître gisatu ko boba ba légui rek ñi ko don wër waye dal gannaaw ba nak ci alxamis ji ci lan ko gis ci mal auto bo mu dal di cey nek ñak ci bakanam ni nga xamne nak ñoo di way gendarmerie dal dina ñi yow ci mbilé bobé dal di def li nga xamne modi conseil ak yé ci aju naka non li nga xamne modi walum dajali li di témoignage yi nga xamne mom lañ ci joto jot ngir mëna xam indi ci wax dañ leen mëna permettre ñu xam kan mo def jëf ju mel noné dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xibaar ñi nga xamne ñoo di wa l'observateur ñom ñoo jota xamlé li ñu modi xibaar bobu gannaaw na ñi wa di wa sapeur pompier dal dina ci ñëw dal ci def intervention wéli di abonné.